bi def nañ ko li ko waral nag mooy ku ne xam ne ci jamono yi ñu toll ñoo ngi toll ci période élection tolloon ci période bi nga xam ne mooy njëkk mooy saytu parrainage u candidat yi nga xam ne ñoo war a bokk ci élection yooyu li ma war a wax nag ci point de presse bi mi ngi aju ci li nga xam ni sama ñaari nattangoo yi wax nañ ko léegi mu aju ci parrainage u bi nga xam ni la CNCP muy comité de coordination nationale du parrainage de la coalition moo ko doon saytu ñu am ci nag ay mbir yoo xam ne bëgg nañ ko leeral tey sénégalais yëpp dégg ko sama ñaari nattangoo yi jàll dañ ko doon wax ci kàllaamay nasaraan bu ngeen gisee sax ki nga xam ni moo doon wax léegi mënul woon a teew ndax fa mu nekk sori na lool mais bëggoon naa teew ndax mi ngi bitim réew loolu rek di wane ni la coalition dafa am ay experts yoo xam ne ci wàllu informatique la ñuy yëngu ak ci wàllu jumtukaayu xarala yu bees yi nekk fii ci biir réew mi ak nekk fépp ci bitim réew man mii di wax ak yéen su ma présenté woo maa ngi tudd Abdou Lahad Ndiaye di expert en informatique di consultant international en informatique fii Sénégal laay toog di déployer samay outils ñu nekk bitim réew ay tubaab di ko utiliser foofa ma bokk aussi ci parti bi ñuy wax Pastef wala ma ni ex parti Pastef pour ne pas bañ a tooñ ànd ko ak samay naataango yoo xam ne ñu ngi fi ci ginnaaw ñun def liggéey bu am solo ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu parrainage bi sur le plan stratégique mooy naka lañ koy tënkee ñu def ci liggéey ay weer laata parrainage bi tàmbali sur le plan organisationnel ñu def ci liggéey bu doy waar ay weer laata parrainage bi tàmbali organisé wu ci benn roq boo dugg ci biir réew mi da nga fa fekk lu ñuy wax CDP wala CCP comité de coordination départementale du parrainage wala comité de coordination nationale communale loolu ci wàllu organisation la et sur le plan opérationnel ku ne xam na ni bi ñu nee tàmbali nañu di def parrainage ku ne gis na fiche bi nga xam ne si nii suñu candidat Bassirou Diakhar Diomaye Faye moo ko moom muy la fiche 111 ni ko sénégalais yi doon parrainé ak ni ko sénégalais yi doon toppe bëgg ko bi ñu sénégalais yi joxee seen i parrain ñu organisé wu yor ay équipe de saisie yu nga xam ne sama naataango Fatima Mbeng moo ko jiite te ku ko xam expérience am bi mu am ci parrainage ci at yi ngi weesu yépp fii ci biir Sénégal mu ànd ko ak ndaw ñi doon ànd ak moom doon saisir li nga xam ne si ni moom mooy lañ def ci clé USB yóbbu ko fële ca conseil constitutionnel nag démb li ñu gis mooy dafa ni ñu loolu nga xam ne si ni ñun déposé nañ ko pour suñu candidat boobu Bassirou Diomaye Faye am na 12 375 yoo xam ne dañu ko rejeté maanaam dañu ni baaxul ñenn ñi dañu ni gisuñu leen ci fichier bi ñenn ñi ñu ni seeni tur baaxul ñeneen ñi ñu ni seen tur ak seen sant boo leen boolee baaxul maanaam gisuñu ko xamuñu ko ñi ci des ñu ni date d'expiration bi nga xam ne carte bi ñu leen jox dañuy date bi ñu wax ni moom lay jeexul date boobu li ci yéeme nag bi ñu xoolee ak kàngam yi ak ñi nga xam ne si ni ñoo doon ngànkoon loolu dañoo gis ni conseil constitutionnel bu doon téeméer la ñu wax baaxul juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett yépp yu baax la yoo xam ne si ni mën nañoo waat teg suñu loxo ci kaamil ni yu baax la yoo xam ne si ni ay nit leen yu existé yoo xam ne tax xëy na après ñoom Alaaji Maalik dana ci ñëw ñoom danañ jël seen i matuwaay ci conseil constitutionnel mi leen xamul mu wax ni xamu leen wala gisu leen ci 98% yooyu ma wax léegi li ci doy waar mooy ñaari dëkk dong daanaka ñoo jël lépp muy 73% maanaam bu ñu doon téeméer ñi nga xam ne dañu ñu baaxul juróom-ñaar fukk ak ñett yépp Ndakaaru la ñu nekk ak région de Ziguinchor foofu nag ku ne xam na ni bastion wu parti boobu ñu wax ex-parti Pastef la ay nitam ñoo fa nekk ay nit ñu leen bëgg moo tax foofu la ñu dem yàqal ñu fa ni lañ fa joxe baaxul fi nga xam ne nii mooy Dakar ak Ziguinchor dañu nit ñi ñenn ñi dañ leen rejeté parce que seen numéro d'identité baaxul xaw ma ndax gis ngeen ko ni ko Isidore doon wanee sànq waaye dañu wax ni numéro d'identité bi ngeen joxe du boobu bii la waroon a doon conseil constitutionnel bu lay tontu loolu la lay wax malheureusement mënuma ko projeté ci écran bi waaye dinañ ci ñëwaat ak yéen ci yeneen émission pour gën ko mën a leeral su ma jëlee exemple yi nga xam ne si ni doyen daam yéen a ngi koy gis dañuy ñu ni Anta Sall mii numéro d'identité bii la waroon a am te yéen bii ngeen joxe te bii ngeen joxe nii
Aminata Mbodj moo ko moom nee nañu bii lañ leen jox waaye bii la waroon bii ngeen joxe bii la waroon a doon te bii Aminata Mbodj moo ko moom xaw ma nag xam nga li mu wax daam bu ma jëlee kii nii mu ni lii mu wax ni Aminata Mbodj mii mu wax su ma jëlee Aminata Mbodj mii lii mooy fichier bi nga xam moom la ñu rejeté fële ca Louga Aminata Mbodj mii su ma jëlee fichier bi nga xam ne si ni ñun moom la ñu déposé conseil constitutionnel bii Louga baa ngi nii su ma ko xoolee bu ñëwaat rek def benn exemple dong laay wane ndax temps amul xoolal daam Aminata Mbodj mi ngi ñu nii Aminata Mbodj mi ngi nii fichier bi man moom la ñu dugal ak suñuy équipe ak coalition bi Aminata Mbodj mi ñu wax xam nañ ko ñun moom la ñu dugal Aminata Mbodj lañ bindoon ñoom ñu ni ñu numéro bi ngeen dugal Anta Sall moo ci nekk maanaam fii am na ku ñëw su suñu fichier modifié tur wi ak sant wi def ci Anta Sall boo xoolee nag tappale yi da ngay gis ni sax dafa jaar yoon ndax fii yëpp da ko rajaxe ak ay Anta lépp ay Anta la ci def gis nga ni mu def rëdd donc ce serait bien que nit ñi gis ko. nit ñi war koo gis waaw Ablaye mi ngi koy génnee waaw ma ngoog macha allah mu ngi nii nañ ko jël dañoo tiire Anta def ci ay Anta yu bare bari ni ñu ki ngeen joxe yéen Anta nangam ngeen wax xoolal bu ma jëlee beneen exemple Anta Mbaye mi mu wax nii daal ni ma numéro am Anta Mbaye la ma wax ni ma ni Anta Mbaye numéro bii nga joxe te numéro bii la waroon a doon ah daal di numéro boobu nag bu ñu fa demee Aminata Diop la xoolal ma jël numéro bi ma wax ni ma moom la waroon a doon numéro bi ma wax moom la waroon a doon su ma demee ca fiche Louga ba xoolal fan laa nekk xoolal ligne bi ma nekk El Hadj Malick Aminata Diop ma xam ko bu baax. mu normal am pièce d'identité Aminata Diop mu ni man ba may bind ak suñuy équipe ba ñuy bind Aminata Diop bind nañu li ñu war a bind lépp date d'expiration beeg yëpp waaye dañoo ñëw bind Anta Sall Aminata Diop ba Anta Sall noonu la demee ci li nga xam ne si ni mooy numéro d'identité non connu de la même manière su ma demee ci beneen bi nga xam ni mooy ma jël rek bu mujj bi ndax temps bi amul date d'expiration non conforme bi nga xam ne si nii date d'expiration ku ne xam ne ren ci parrainage ren bi moom moo doon discriminant bi moom mooy mbir mi nga xam ne dañ ko cee dugal bu kenn ku nekk koy seeti nga dem ba gis ko ndax boobu mënoo koo tappale ndax dañuy bëgg ñu ni ah kii kat li nga joxe baax na discriminant non conforme mu ni ma conseil constitutionnel nee na ma date discrimination non conforme joxe ngeen fii 5787 maanaam li ñu 12000 yi ma waxoon sànq mooy juróomi junni yi daanaka juróom-benni junni yoo xam ne nee nañ date d'expiration bi ñu dugal baaxul juróom-benni junni ci ay carte yoo xam ne ñun nee nañ dañoo dem ba koy saisir bind tur wi bind date de naissance bi bind lépp ba mu baax nee na ñu ñëw ba ci date d'expiration carte bi ñu dal fay def leneen ma jox la ma wan la exemple bu mel noonu daam ndax daam bëgg naa lii nga yenu ko leeral ko ci rajo yëpp ba ñu Sénégal yëpp de gis ko retet waaw aha xoolal su ma ñëwee ci discriminant non conforme daam discriminant non conforme nee na ma ku ñuy wax Astou Fall numéro d'identité te dëkk Louga te xam naa ne bu ma wootee Astou Fall sax du ku may xam lay doon Louga moom ñëpp xamee njàmb nee na ku ñuy wax Astou Fall numéro d'identité numéro électeur am nekk lii ñu xam ko nee na date d'expiration bi ma def 27/07 2027 laa def te 13/06/27 la waroon a doon yaa ngi dégg nee na Astou Fall 27/07 2027 la suñu équipe def te 13/06/2027 la war a def léegi daam damay ànd ak yow ñu dem xooli sama clé USB Anta ma déposé Astou Fall ma déposé lan moo ci nekk xoolal damay jël pièce d'identité numéro exporté
xoolal maa ngi ci ligne bi Astou Fall yaa ngi gis Astou Fall daan Astou Fall lan la pièce d'identité mu war a jeex 13/06/2027. 13/06/2027 conseil constitutionnel ni man maa ni ko ñun coalition bi ñoo ni ko 27/06/07 la ñu war a la ñu wax la war a jeex te nee na lii la war a doon te lii moo nekk ci la ma déposé mu leer na ay tappale la lii nag doon na limu 12000 total 12375 maanaam lépp li Bassirou Diomaye Faye déposé li ñu déposé suñu candidat boobu nga xam ne mooy Bassirou Diakhar Diomaye Faye nee nañu bu dee téeméeri pare ngeen déposé woon ñaar fukk yëpp dara baaxu si maanaam 20% de li ñu déposé dara baaxu si te li ñu wax bi ci guddi tous les experts u kàngamu coalition bi yëpp dañoo daje fanaanee liggéey ndax romb nañu fu ñuy déposé ay fiches yoo xam ni day jaxasoo wala romb nañu fu ñuy saisir koo xam ni tey daam ma leeral ci tax lu tuuti loo xam ne moo ko fàtte woon wax xam ngeen ni date d'expiration bi moo wax nii moom la jeex moom laa def xool ko na mu sore ak bi mu waroon a jeex maanaam bokkuñu dara nga xam ne bu doon sax damaa juum benn lettre ñu xam ni damay tàppe dama juum suñu équipe bi ñuy tàppe dañoo juum mais bokkuñu dara te xoolal nag yi mu wax ni moom la jeex ni ñu mel ak ni ñu jegantee woo ni ñu bindoo. toujours day yokk ka tappale ka defi yëpp. maanaam loolu mooy li nga xam ne moo xew conseil constitutionnel ñu ñeme ko wax ñeme ko waat ñeme cee layoo fu ne ndax technologie la cette fois-ci bëgguñu amal affaire nag ay waxkat ak i waxi ñuy jàppee te teguñu ko fenn dañoo bëgg am ak affaire ñun en tout cas comité bi nga xam ne mooy comité scientifique bi dañoo bëgg amal affaire ak suñuy moroomi technicien mu doon émission wala mu doon loo xam ne ñëpp ay jàkkaarloo ci télé bi ñu def ko nii ñoom ñu indi li ñuy wax fan lañ ko teg kon ma bañ a guddal yamale foofu intervention bi ndax mënoon na fee wax suba te du jeex ndax bu ma demoon ci nom de famille non conforme yi foofu ngeen di gën a yéemoo ndax foofu xam ngeen ni du Sané war a bind Sané ma bind Sané def ma ci accent du loolu ñun ñi nga xam ne am nañ expérience élection xam nañ ni du motif de rejet foofu noonu day jàll lu da koy bàyyi xam nga lan la ñuy wax motif non conforme nom de famille non conforme xam nga lan lañ def Aliou Sané ñu defal ma Aliou Gomis non xoolal non conforme tur baa ngi nii tur bu conforme xoolal Alima Gueye dëkk Louga nee nañ man Alima Tine la ñu bind Babacar Ndiaye Babacar Bey dëkk Louga nee nañu Babacar Ndiaye la ñu bind Ndiaye ba Bey loolu mooy non conforme mooy non bu baaxul écart bi noonu la toll muy lu yéeme lu doy waar loo xam ne nag liñ ciy tënk nag di ko ci wax mooy ay techniciens lañu ay experts lañu mais en même temps ay nit yu bokk ci ànd ak Ousmane Sonko bëgg mu doon président réew mi la ñu doon. ñuy xamle ni nag am nañu deuxième chance ndax am nañ ay parrains yu ñu war a mottali cette fois-ci nag bu ñuy mottali suñuy parrains laaj Malick dana ñëw ci détails yu jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu bëgg a jël danañ jël jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu war a jël ba sénégalais yépp wala en tout cas huissiers yi wala ku mën a doon dana xam ni am nañu ay parrains ba doyal danañ ci dugal ñoo xam ne si ni képp ku ne xam na ni ñun dong la ñu parrainel te it danañu garder fichier bi nga xam moom lañu déposé di xaar ñu tontu ñu ni ñu li ngeen dugal baaxul loolu moom lañ fas yéene def kon nag ñoo ngi leen di remercier di leen jéggalu ci guddaay bi